xam nga sa wax ji nga wax ni teg nañ la fenkat te mënoon naa ñàkk. Sénégal mu tëddee lay dajal wala Jojo Glo ci boppam mooy fu man Jojo Glo mi jaay produit. ñëwee ba tey da nga daanu Mame Ndiaye ma yow nit jàmm maam yaa ngi simb gaynde maam yaa ngi wax ay bal maam yaa ngi fen maam yaa ngi inventé maam yaa ngi sonal Sénégalais tu nous emmerdes ma chérie tu nous emmerdes Mame Ndiaye savon yàq nga sa bopp Sénégalais yi ñi la nawoon benn sax bàyyi nañ la maam ñi day am classe nit day war a wax noppi nit day am lu ko métti mu muñ nit day am lu ko naqari mu muñ nit day ànd ak nitam mu lay jam paaka nga muñ suñu borom di la gën a yëkkati yàlla suñu borom nee na loxo biy joxe ak loxo biy nangu duñ mës a doon tedd ci kanamu yàlla maam loo mës a def yàq nga ko maam wax nga ba yàqu maam da ngay toog di naan café di duur di naan café di fen maam fen ngaa fen ba Sénégal yëpp jéppi dañ la. Jojo Glo de sa kër gi bi nga ko inauguré ba léegi live yeeg TikTok bi moom foo joggi Jojo Glo foo joggi kër gi foo joggi live yi ànd yaa ngi tas xuloo yi waa Jojo mënoo génne ni moomatuma kër gi ngir yàlla wala nga ne jaay naa ko wala nga pintiraat ko sax pintir ko pintir bu ñuul ko ñëpp yam ci Jojo mënoo ne mooma kër gi léegi Jojo moomul kër gi bu dee kër gi moo indi coow Jojo Glo moomul kër gi da ko luwee. xam nga sa wax ji nga wax ni teg nañ la fenkat te mënoon naa ñàkk ci penc lañ la teg fenkat mënoon naa ñàkk xam nga tey soo gisee may wax ci tey dama bëgg maam delloo si waat xelam xam fan lay teg tànkam maman bi jot na nag mu segg maman bi jot na laa mu segg waxuma yow Adji Mass mu segg la de mais mu segg ñi muy àndal mu segg ñi muy communiquer mu segg ñi muy waxtaanal parce que ces deux versions j'aime pas Adji Mass man je t'adore je t'aime bien je te fais comme ma petite sœur waaye nit booy ànd ak moom dafa soxla nga dooleel ko bu méttee da nga ko war a dooleel bu naqaree da nga ko war a dooleel bu seddee da nga ko war a dooleel mais da ngay un coup tu parles ceci un coup tu parles l'autre côté un coup tu parles l'autre côté bu yàggee dañ naan c'est un coureur de jupon moom fii lay dóor fii dóoraat fii dóoraat fii dóoraat fii dóoraat fii te yow nekkoo coureur de jupon nekkoo góor yi nga xamante ne dañuy don genre boobu donc reste juste en seule place restez ko restez benn côté c'est-à-dire que fidèle en amitié reste avec ton Mame Ndiaye Savon si tu l'aimes au fond de ton cœur reste avec la personne faut pas que tu changes faut pas que ngay dem gauche ngay dem droite bu teyee nga wax lii bu subaa nga wax lii il faut arrêter les Congo ça là il faut l'arrêter yow ce commentaire dof yi je vais te bloquer carrément il faut arrêter les Congo ça de dof là il faut arrêter gis nga Rox xam nga Rox lu tax mu neex ma parce que moom li mu lay wax ci kaw looloo lay wax ci suuf ah oui vous le prenez comme une bête da ngeen ko jël teg ko dof mais moo leen gën a ñor man ak Rox on communique sama xarit la sama doom la sama rakk la on communique beaucoup ñun ñaar mais jamais ñu Congo ça jamais ñu Congo ça man ak moom dañuy waxtaan ci leneen ak leneen mais duñu Congo ça comme yow ni nga ko defee tey lii dañ la tiñal te lii mënoon naa ñàkk dem bi nga duggee ci live laa ne wàccal live bi maa la vocal ñetti vocal yi saf ne la wàccal live bi nit da ngay am fulla nit da ngay am fayda nit da ngay gëm sa bopp du ma nekk mag ma liggéey ci télévision am expérience ñëw dugg ci bi ay biiru xale di saagante ak ñoom mën naa ñàkk xanaa xamoo Rimous ñi gën a bëgg Rox ci àddina Rimous ci la bokk xamaa xamoo loolu ñi gën a bëgg àddina ñi nga gën a bëgg laa ñi gën a bëgg àddina Rox Rimous ci la bokk Rimous fii la teg Rox bi mu méttee moom la daawul nelaw guddi daawul nelaw bëccëg elle est toujours avec Rox donc Rimous bu demee ba di la saaga ba di la xas amaana comportement bee tax mu xas la mais xasu la parce que lii moo tax parce que Rimous elle n'est pas comme ça du ñëw rek attaquer nit noonu comme ça parce que dafay am lu tax mu attaquer la ma damaa toog jàng Rimous bi problème mu Rox amee ma gis ay comportement am gis ni mu doxalee ma xam ne kii elle est sincère en amitié mais tey lii nga def tey mënoon naa ñàkk dugg ci live ñu toog ngay saagante di xasante di saagante ak benn xale bu góor boo xamante ne ndeysaan vraiment elle est avec Rox
mu gis sa comportement ñu toog di la saaga ngay xastante ngay waxante lu ñaaw mën naa ñàkk parce que maam soxlawul loolu maam li mu soxla mooy ki koy dooleel ki koy wax na ko yamal fii lii du sa cër defal lii moo baax lii bon na continuer lu baax bàyyi lu bon mais yow nga yaakaar Rimousk neex na ko mu toog di la saaga neexu ko bu sañoon du la saaga mais ta comportement sa comportement moo waral mu saaga la Adji Mass man nag je t'adore dama la def comme rak mais nag boo newul ci dëgg dama la wax ne la nekkoo ci dëgg man nee naa leen bokkuma ci yéen ni ngeen di def doo leen wax nit ñi dëgg man dama lay wax dëgg mu metti la mu naqari dama la koy wax maa la vocal dem ñetti vocal da la Adji Mass wàccal mass bi wàccal live bi nga toog fi di saagante di xasante ngay ñàkkal sa bopp fayda wàccal Rimousk dem jël sa photo bi nga xamante avant ngay opérer la mu jël ko affiché ko parce que ce comportement bi ma war a Rimousk affiché la mais sinon Rimousk di la affiché noonu di la wax ci n'importe quoi parce que moom it du tooñ quoi qu'on peut dire si Rimousk du tooñ li nga def rek loolu rek lay teg donc il faut que yow it nga dellu si waat sa xel bàyyi live 2 bal ngay dugg bàyyi 1 2 3 rek nga dugg ci live war a nga Congo saa bàyyil Congo saa baaxul bàyyi ko parce que Rokhaya Fall loo ko wax suba ba jant so bu nekkee li ngay wax ci kaw moom ngay wax ci suuf moom da koy répété waat parce que du ci fen dara lim la wax loolu lay tegaat ci penc mi donc yow ci avec Mame Ndiaye ou bien ci avec ceci ou bien ci avec cela il faut que nga yem ci benn place si tu veux rester avec ton mam reste avec ton mam si tu veux rester avec maman vulgaire reste avec ton maman vulgaire ñu xam ban position ngay féete waaye bu subaa yaa ngi position gauche bu gannaaw subaa yaa ngi position droite mënta nekk reste un seul côté ngir yàlla man mënumaa wax ci yow lu bari quoi parce que gis naa ni nga fonkee maam moo tax mënumaa wax ci yow lu bari mais il faut que nga toog benn place quoi bàyyil duut fii duut fële duutaat fee li nga wax fii yëpp ñëpp xam na ne lii c'est des mensonges daray dëgg amu ci nit boo nekkee mag da ngay xam sa bopp da ngay xam sa valeur da ngay xam yow yaay kan waaye nekk mag ba pare bëgg a woyee di ci kanamu ay xale loolu mënta nekk il faut que nga arrêté loolu arrêté ko benn kaddu bi nga waxoon répété waat ko man Mama Diatta man je suis toujours dit que man je suis avec Mame Ndiaye Savon jusqu'à ma mort et je ne change pas Maman vulgaire sama waay la mais bu newul ci dëgg fii laa koy wax sama waay la parce que dañ daan waxtaan téléphone mais bu mu amee beneen comportement fii laa toog ne ko li nga def du yoon mais yéen da ngeen di ànd ak ni tey bu subaa ngeen wax ko lii après bu subaa nga demaat fii bu subaa nga demaat fii il faut c'est quoi ça bàyyi loolu waaye loolu baaxul bul manqué sa bopp respect Adji Mass reste toujours même côté waaw loolu laa lay ñaan quoi reste toujours même côté dégg nga waaw reste toujours benn côté li ngay wax ci kaw ak li ngay wax ci suuf na nekk benn yoon bu mu nekk fii nekk fee ñu lay tàjtee sante nii c'est pas joli rafetul ah. ma dara lu may développé te adduna du yàgg dama toog naan sénégalais maa ngi développé lii wala lii mais man pour man nit rek li nga xamante ne moom nga santi sa xol da nga koy wax pour ñëpp xam ko. mais ay seen buy defar moom moo gën dëgg bu yàgg. Mbaye xaw ma lu muy enregistré si live na enregistré. xaaral rek. waaw comme tey jii boo. gis nga Mbaye kenn gënu ko ci TikTok bi Mbaye amul benn domaan bu ko gën ci TikTok bi bu dëgg wax dëgg jotee da koy wax donc Adji Mass si nga lii nii wallahi azim c'est honteux d'avoir ça tapoté. ñu gisoon fi tey dafa amoon Sénégal dafa amoon ay jigéen yoo xamante ni ñun dañ ñu bercé woon gisuñu biñ nekkee xale dañ la doon gis Juma Jeng Jaxate mii dañ ko doon gis ay ñoom Juma Jeng Jaxate ay ñoom La Sophie ay ñoom ay ñan sax ñoom ñoo nekkoon fii yor business bi ñii nekk ci mode bi ñii nekk ci business bi ñii di indi ay bagages Chine ñu gis ne à l'époque réseaux sociaux amutoon donc rajo moo gënoon a am ñoom dañ leen doon gis ñu doon àndee di liggéey tey ñu ñëw ba 2022 ñu gis ne 2024 xam nga 2025 ñu gis ne réseaux sociaux yi dafa indi tey benn méchanceté mooy soxorante mooy yow da ngay ànd ak sa nawle mais bëggoo sa nawle bi raw la li ma gën a naqari nag ñun jigéen ñi dañ doon wax dafa am benn mot boo xam ne dañ koy faral di wax muy femme yàq femme man gëmuma femme yàq femme non man gëmuma femme yàq femme dama gëm femme jàppale femme
ñu gis tey problème bi am ci toile bi ñëpp di ci wax lan mooy xew benn jigéen bu tudd Jojo Glow nekk yaay nekk jigéen nekkoon France sonn fa ñibbi ci Sénégal ubbi ñëw di def dërëm ñaar dërëm di jaay nànk-nànk di defar ay affaire di teg ci saalam di def lu nekk Jojo Glow lu nekk def na ko pour am dara ñu gis beneen xale boo xamante ni ci banlieue bi la jógee moom it nekk jigéen di góorgóorlu di jaay di commencé ci bitigu mbagg tey ba yàlla dimbali ko mu am ay butigam mu nekk ñoom ñaar ñu nekk ay concurrence mën naa ko tuddee noonu kenn ki ñëpp xam nañ ko ci ay waxam yu rëy ay maa def lii ay maay diw ñëpp xam nañ ko ci xuloo tafante waxante lu ñaaw xamal nañ ko ko fii jël amul luñ fi rafetal loolu ñëpp xamal nañ ko ko man ma Africa bu Sonko man daw ma dara de keneen ki ñu xamal ko Jojo Glow ñu xamal ko yaru Jojo Glow ñu xamal ko dal Jojo Glow ñu xamal ko lu nekk yekk nañ ko bu leen fàtte ne Jojo Glow mii tey tax waral coow li tooñ nañ ko ne ko nag nga wax nañ ko fi golo nga wax nañ ko fi nag nga wax nañ ko fi da nga ñaaw lu ne yekk nañ ko Jojo Glow ci physique am lu nekk xasee nañ ko di ko sànni ay trac àdduna di dox ba juboo am tey ñu gis doomu ndayam bi nga xamante ni bu leen fàtte Fanta Mboup man kooku considéré moo ko sax comme nit boo xamante ne nitu problème la parce que Fanta nekk na nit boo xamante ni bu leen ko gisee ci ay déliram la nekk xaadim ku ma jël ku demandé boo yéegee tëjal sa micro ba ma pare ku demandé rek boo yéegee tëjal sa micro ba ma pare s'il vous plaît. Jojo Fanta Mboup Jojo Glow Mame Ndiaye Savon Maman Vulgaire mu am ci problème ak ku nekk maman man dama ne dafa nekk jigéen boo xamante ne xam nga parfois jigéen dangay am fooy toll ci àdduna dangay jël sa vie en main. Tatouage disponible. dangay jël sa vie en main xam nga lan ngay jëlee sa vie en main mooy gis nañ ko Mame Ndiaye yàq démb ci live rock gis nañ ay maire yu tojotoo yéeg ci live ba ku nekk ñëw nga di joxe sa avis ci live rock ku nekk yéeg ba ku nekk gis nañ ci live rock gis nañ fa Adji Mass njëkk na génn di wax xale bu góor bi xaw ma nan mbay génn na moom it xaw ma nan mbay génn na moom it di wax àdduna boo ci nekkee danga war a xam ne yàlla mooy maye te lépp lu la yàlla suñu borom may mën na ko rocc léegi dem roof ko ci keneen donc gisuma fi man li jar acharnement bii ñuy def ci kaw Maman Vulgaire parce que affaire bi dépassé na ñun ay sénégalais lañ ay jigéen lañ parce que lépp affaire soxorante méchanceté la. Jojo Glow yow Mame Ndiaye Savon Jojo Glow yàq nga ko fi lu ne te génn àdduna yàq nga ko fi lu ne Jojo Glow mii yàq nga ko fi lu ne Maman Vulgaire yàq nga ko fi lu incassable baa ngi lay nuyu ki dëkk Thiès Mami Cobra yàq nga ko fi lu ne Fanta Mboup yàq nga ko fi lu ne Mame Ndiaye Savon ku ñëpp tuf li nga tooy à la fin yow yaay saytaane bi Mame Ndiaye Savon nit ñi dañ la wax dëgg gars yi tappatale ngeen partagé nit ñi dañuy wax leen Mame Ndiaye Savon dëgg man xaw ma dëma Mame Ndiaye man yooyu lijjantiwuma leen en fait du ma leen toppuma leen man président Ousmane Sonko laay topp ma ci ñooñu kenn mais dafa am loo xam ne bu amee toile bi ñun jigéen ñu koy defante ñun jigéen ñi nañu génn ñu wax parce que ñii à la fin ils nous emmerdent ngeen sénégalais yi sonal ngeen sénégalais yi fatt ngeen sénégalais yi ci seen i millions yu ñàkk nday fayda yii ay 1 million ay 2 millions ay Mame Ndiaye Savon soxna Bali Muntaxa soxna Momi Kébé këram gee dafay joxe ay centaine de millions par jour nekk doomu jóge Kébé bu ko neexoon réew bu ko neexoon fooy bu ko neexoon fëgg dënnam mais buy mayee sax day na bëgg Mame Ndiaye Savon nga nekk ci TikTok bi Mame Ndiaye boo tardé yaa tardé sa bopp boo ñàkkee fayda yaa ñàkkal sa bopp fayda te man jàppee moo ko ñàkk fayda de dangaa ànd ak ñi nga xamante ni ñooñu nga tollool
ànd ak ñi nga xamante ni ñoo ñu nga tollool niveau maam arrêteel Biggi dugg na ci sa live déglu leen baax li may wax Biggi yéeg na ci live fu Mame Ndiaye Savon ne ko maam boo jàngul da ngay dem ut ñi la entouré nekk jàng nekk ay intellectuel ñu jàppale la nga liggéey mais maam man nga wax Biggi da nga ko feenatal ñàkkal ko fay danaa ko Biggi ci li ngay wax dafa cher lii di wax waxi dof parce que Biggi dafa la bëggoon a jëlee ci dafa la bëggoon a yóbbu ci niveau bi Jojo Glow nekk foofu la Biggi bëggoon a yóbbu Mame Ndiaye Savon ñun ñëpp seetaan nañ dagg-daggee ñu ko daggee nga ñàkkal fay de Biggi pourtant lii la Biggi doon bañal Biggi nee na la ci ay wax Mame Ndiaye Savon concentré wul ci sa doom yi concentré ci sa éducation doom yi ak sa éducation bopp nga jël maam sàccal sa bopp Biggi wax naa la ko de Biggi nee na la Mame Ndiaye Savon xoolaatal sa entourage focusal ci sa bopp ne la utal ay nit yoo xam ne jàng nañu géral la sa liggéey Mame Ndiaye tey boo amoon ay intellectuel yu la wër yow xanaa nga da nga jël ay millions di ko tourner de gauche à droite maam jàmbaar nga gaynde nga xam nañ ko ñëpp xam nañ ne gaynde nga mais gis nga nit ku yéem ku miin sa xuloo daf lay yab maam li ngay wax amoo ci yàlla li ngay def yu baax yi ngay def amoo ci yàlla amoo ci yonent bi Mame Ndiaye sa yaay nga njëkk a rëggal ci TikTok bi sa papa rëkkal nga ko ci TikTok bi ne sa papa yow Mame Ndiaye à la fin da nga dóor Sénégal sa famille nga jël dóor leen ci kaw sénégalais yi da nga def li ngay wax da ngay mën ne sa famille dañoo bon parce que famille ñoo naan la bul maye Mame Ndiaye Savon sa famille nga ne nga dóor ci kaw sénégalais yi ndax da nga ne sa famille ñoo ne yow bul maye ça veut dire que wax nga fi toog nga fi ci laay na sama papa nee na sama xaalis may maye de gauche à droite neexu ko sama yaay lii sama yaay lii sama laay laa ña nga bokkal xuloo nga ak ñoom ba kii ne génnal fii sama rakk yi lii sama rakk yi laa bëgg ñu ma Mame Ndiaye rëkkal nga ñëpp Mame Ndiaye Savon man Mame Africa bu Sonko man maay wax bal du yëngu fekkal du tàkk yéen a jël seeni problème nokk ko ci réseaux sociaux yi Mame Ndiaye Savon nekkal nit gis nga sa yii ngay def nii di victimiser wu da nga naan maman vulgaire mooy victimiser wu mais maman gi vulgaire ak luñ ko mënti waxal musul rëkkal la live yow maman vulgaire jugee na ci ngénteem nga toog di waxas naan dafa ñaaw yërëm bi lii yow boo joxoon maman vulgaire ay millions waroo woon a génn di ci wax Mame Ndiaye Savon sa gémmañ xasaw na Sénégalais ñoo la koy tu nous emmerdes Mame Ndiaye Savon tu nous emmerdes yow ak say millions ak ñi nga àndal ak ñi lay faral tu nous emmerdes allez vous faire foutre Sénégal soxlawul ay jigéen yu mel ni yéen ay jigéen yu mel ni Jojo Glow la soxla Fanta Mboup jàmbaar la man dama naw Fanta Mboup te man ñëw yu yéen xam nga yéen man nag yàlla daf ma suturaal man dama gëm sama bopp Mame Africa bu Sonko man aw ma jot ay topp ay diw jaaykatu diw ak topp ma leen man ngeen baaral ma topp ma leen mais dañuy toog ci réseau yi ñun dañuy nekk ci réseau yi ak yéen ñu nekk seen nawle ngeen ñàkk fayda ñàkk classe yow maire bu tojotoo bi borom foire bi sa temps jeex na demal nga toog ñàkk ngeen fayda ñàkk ngeen classe ñàkk ngeen personnalité respecté wu leen sénégalais yi ay 1 million laa may diw 2 millions laa may diw may naa kii oto yow man maay lii Mame Ndiaye Savon à la fin tu es méchante Mame Ndiaye Savon méchanceté gratuite doom nga fi def fi mu toll nii gàcce moo lay bëgg a rey ba Jojo Glow ubbee boutique bi ba tey ci nga xam ne yow da nga nekk ci ay foo ci ngay doog a xam ne yow Mame Ndiaye Savon da ngay foo ci ay foo yu métti nga nekk parce que nekk ci ay foo moo waral Jojo Glow doow kër rek nga daanu yow ba maison Jojo Glow ñëwee ba tey da nga daanu Mame Ndiaye ma yow nit ñi jàmm maam yaa ngi simb gaynde maam yaa ngi wax ay bal maam yaa ngi fen maam yaa ngi inventé maam yaa ngi sonal sénégalais tu nous emmerdes ma chérie tu nous emmerdes Mame Ndiaye Savon yàq nga sa bopp sénégalais yi ñi la nawoon benn sax bàyyi nañ la maam nit day am classe nit day war a wax noppi nit day am lu ko métti mu muñ nit day am lu ko naqari mu muñ nit day ànd ak nitam mu lay jam paaka nga muñ suñu borom di la gën a yëkkati yàlla suñu borom nee na loxo biy joxe ak loxo biy nangu duñ mësan doon benn ci kanamu yàlla maam loo mës a def yàq nga ko maam wax nga ba yàqu maam da ngay toog di naan café di duur di naan café di fen maam fen ngaa fen ba Sénégal yëpp jéppi dañ la maam Ndiaye kañ ngay nekk nit man dama la nawoon man Mame Africa bu Sonko da nga bokkoon ci ñi ma naw bokkoon ci jigéen ñi nga xam ne dama leen respecté teg leen place dama leen wax Mame Ndiaye Savon man dama ko fan parce
que ak lu ko nit mën a waxal Mame Ndiaye mi ngi focus ci liggéeyam di ruube man sama anti stress nga woon man bokkoon naa ci say fan su Mame Ndiaye Savon man dama la faa woon de man su ma bëggaan reetaan damay cliquer ci say vidéo di xaqataay bay jooy parce que man dama immature dama bëgg reetaan dama bëgg ruube Mame Ndiaye yàq tey ñàkk nga benn nit wala ñàkk nga maanaam dootuma la topp xam nga lu tax Mame Ndiaye ku wax lépp nekk wax kat Mame Ndiaye Savon ku ñëpp tuf li nga tooy Mame Ndiaye Savon gis nga ñii ne ci toile bi nga naan dañ laa dóor ci kaw Sénégalais yi kenn dóoru la ci kaw Sénégalais yi man xaw ma maman vulgaire xaw ma kenn ci yéen li cantiwu ma leen man aw ma seen jot s'il vous plaît Mame Ndiaye man dama la fonkoon barke Seydina Serigne Saliou man Mama Africa ñëpp xam nañ ne man du ma taal live di wax ci ay cas c'est la première fois ma taal live di wax ci ay cas yu am ci TikTok bi man dama commencé ci président Ousmane Sonko yem ci président Ousmane Sonko mais Mame yaay ñàkk fayda Mame yaay ñàkk classe Mame yaay ñàkk personnalité Mame loo jaral lii lan moo la jaral lii Mame Ndiaye Savon man xam nga nag nëbbatuwuma man nii man nëbbatuwuma de fetal du yëngu baltu tàkk yaa indi say problème ci toile bi yu tontu la ci toile bi nekk ak yow ci toile bi Mame Ndiaye Savon ana sa fulla Mame Ndiaye Savon nekkal nit gis nga Sénégal fii dinaa la wax dara Mame Ndiaye de dañ lay jëyee ba nga tëbi kàmb ñu ne la fi ñukku romb la Mame Ndiaye kon yaa ngi doon nga xam ne yow nekk liggéeyoo woon da nga doon foo teg leen seeni micro ku yëg tegal micro bi Mame Ndiaye yaa ngi doog a xam ne yow li nga doon def yëpp ay fola ay maam man da nga ma rusloo man dam léegi dégg naa man da nga bokkoon Mame Ndiaye man da nga bokkoon ci sama anti stress man yow rek xoolal billaay dama doon nekk sama bureau stressé wu di wër sa live man Mama Africa bu Sonko dama doon wër sa live su ma duggee sa live ree ba yuuxu fayaat tegaat téléphone bi continuer sama liggéey mais Mame nga ñàkk classe Mame nga ñàkk personnalité Mame xamoo dara ci li ngay wax Mame da ngay xëy di kaas boo ba jant bi so Mame Ndiaye Savon utal tuuti classe jëlal ci patt jooju glow bi nga naan ci tuuti jëlal ci patt jooju glow bi nga naan ci tuuti Mame Ndiaye Savon teg leen seeni micro ku yéeg maison bi jóg na jooju glow yàq nga ko lu nekk Mame Ndiaye Savon dañuy wax coow li rek nag ndax maison jooju glow bii moo indi wax ji maison bi la Mama vulgaire moom dinaa ñëw ci moom mais wax ji maison jooju glow bii la Mame ku xuloog ñëpp yaay yaa bëri histoire Mame Ndiaye nga bëri histoire Mame Ndiaye rëkkal nga ku ne may naa ko 1 million may naa ko 2 millions may naa ko 3 Mame Ndiaye sénégalais yi dañ commencé di la ragal ndax amoo bàmmeelu biir Mame Ndiaye boo xuloo rek sa yaay ci TikTok bi ngay toog sama yaay sama maam sama papa nee na sama xaalis bi may maye samay mbokk nee nañ Mame Ndiaye yow à la fin da nga bëgg a wax day say mbokk dañoo soxor parce que nga ne say mbokk dee nañ sa alal ji ngay maye say xarit mais li nga wax Mama vulgaire bu nekkoon keneen mu wax sa yaay moom dafa ñàkk classe amul personnalité ndax dangum jëmm muy dugg ci ay xulooy xale bay saaga nday au nom de quoi bu saagaa Mama vulgaire dafa yaru da ko war a dëkkal dañoo ko nday saagee bal bi dëgg fetalu tàkk réewu droit lañ nekk te su ma doon Mama vulgaire damay capturer seen vidéo yi ngeen def yëpp démb ñëpp xoonam ca cybercriminalité yóbbu ko ca procureur Mama dafa baax de bi yeboo nga ñaan yàlla Mama vulgaire bañ laa indi benn problème dama ne Mame Ndiaye Savon nekkal nit man ne ñàkk nga ma bés ni ko tey parce que dama la doon topp di ree di ruube Jojo Glow ma ñëw ci yow Jojo Glow amal sa fulla sa parte gii nga jëndoon continue gis nga Jojo seen kiligu bandi gii seen àndu caga yi ñuy ànd bul nangu ñu dugal la ci parce que dañ la doon xas naan la nag bi sa kanam gu rëy gi sa ñaawaay bu nekk Mame Ndiaye Savon yàq na la ko fii ci TikTok bi fii la ko waxee fii kenn inventé wu fi dara vidéo yaa ngi ci TikTok bi Mame Ndiaye xuloo nga ak ñëpp defante nga ak ñëpp xas nga ñëpp nay waay dimbale ñëpp Mame Ndiaye man de su ma amee conseil bu ma lay jox gis nga sa nitu démb yii képp ku toog naan leen bàyyi leen doomeeraam la baaxul képp ku toog naan xas leen toog yow Mame Ndiaye yow kii doog a am doom tey boo ko nii nga ko wax yekk démb ci TikTok bi mere tam bi bu yéegoon mu jógee fa jële génn àdduna Mame Ndiaye lan ngay wax sénégalais yi lan ngay wax sénégalais yi Mame Ndiaye Savon Mama vulgaire day victimisé wu sama gat nekku ci moom de kenn waxul
ba ngeen dalee xuloo ba tey Mame Ndiaye Fanta kii xuloo na fekk Fanta Mbuub déggoo ko mu wax yow yaa taal sa live naan Fanta Mbuub lii Fanta Mbuub laa kon famille Fanta Mbuub boobu génn dem ca Adamo mais yéen tamit mais lu tax yéen man comprendre ma yéen ànd bi ngeen di ànd kon yéen da ngeen di dimbalante pour ëllëg boo xoolee nit ne ko maa la jox xaalis yow Aji Maas man dama xamul Aji Maas tan moo la dugal ci xale yu ndaw yii Aji Maas kilifa nga ay kilifa ngeen sax laa bëgg a wax mais yéen a ngi wax ba Sénégal yi nar ngeen a jéppi lu leen liggéeyoon ci Sénégal yéen a ngi koy yàq ndax seen détails yu ñàkk fayda yii man du ma nangu kenn naan ma taalal live mu ñëw waxal la bu leen seetaanee ñi seetaan live bu ñëpp démb xam nañ ne live bi dañ ko programmé pour kan dóor ci kaw maman vulgaire xaw ma Rema business xaw ma kan business mooy kiy dimbale maman vulgaire kooku ngeen bëgg mu bàyyi maman vulgaire Mame Ndiaye da nga soxor tu es méchante parce que li nga wax démb ba ne Jojo Glo maman vulgaire moo ñu la Jojo Glo da koy jox 20 millions même bu la ko waxoon war a ko woon a wax Jojo rek yow may dégg may wax yow Jojo nga dugg naan man je vais expliquer yow Jojo Glo kañ ngay nekk nit Jojo Glo kañ ngay nekk nit patt gi nga jëloon continuer ko yow sama mbokk patriote nga du ma la wax dara mais sa ñi gis nañu ñàkk fayda yi bul fa yéegati ay laay fi bojo bul fa yéegati fu ñuy defantee loo fay wut yow sa classe gi nga jël sa patt gi nga jël Jojo Glo wax nañ la nag nga ci TikTok bi xasee nañ la sa kanam gu rëy gi xasee nañ la saaga nañ la nday lu ne wax nañ la ko TikTok bi nga boole patt ak organisé sénégalais yi naw la sénégalais yi fonk la sénégalais yépp di la ñaana ci sa kër gi yàlla nga amaat beneen kër dans 6 mois yàlla nga rëkkaat beneen kër ndax sa liggéey ak sa jàmbaar ak sa am fulla ak sa am fayda Jojo Glo yàlla nga dem ba rëkk beneen kër Jojo Glo xam nga loolu ko may sa liggéey xam nga loolu ko may sa pat xam nga loolu ko may sa am fulla xam nga loolu ko may sa am personnalité Mame Ndiaye nga toog ci TikTok bi ratatatat 1 million 2 millions 3 millions 4 millions ñun dañu ànd nag Serigne Saliou borom jàppandal borom dookaan borom ñaari dara ci xel xom mu toog ci ay milliards de sol yére bu 2000 yow bu dee murit nga sax am na yoo xam ne murit day am kersa di ko wax sa sang bi ngay topp Serigne Fall moo ne boo oyofee nit da ngay oyof am taalibe Mame Ndiaye am sa taalibe Mame Ndiaye savon man nag sama wax dafa bariwul ndax seeni fi ñàkk fayda yéen a ñuy emmerdé Mame Ndiaye savon tu nous emmerdes yaa ngi emmerdé sénégalais yi man tey boo génnoon xuloog maman vulgaire ngeen toog yéen ñaari waxante ay bal ku nekk wax lu la neex ci nit ki te génneetu leen ay secret sama gàtte wu ci dama naan ñaar ñuy ànd ñooy xuloo et c'est normal ñaar ñuy ànd dañuy xuloo ñun nangul nañ la ngeen xuloo de Mame Ndiaye savon nangul nañ la nga xuloog maman vulgaire xuloog Fanta Mbuub xuloog ku la neex mais ni ngeen ko defee moo ñaaw xanaa bi ngeen tëgg moo ñaaw maam ñun ñëpp ci toile bi lañ nekk di wax ay waxkat lañ dañuy def erreur sa yaay génn def erreur de communication pourtant sénégalais yi Mame Ndiaye dañ laa bëgg sénégalais yi Mame Ndiaye savon sénégalais yi dañ la bëgg parce que sénégalais yi kenn taful sa yaay pourtant mënoon nañoo taf sa yaay wax ko dëgg mais kenn taful sa yaay ndax dañ la bëgg xam ne kay nga xam ne jàmbaar nga Mame Ndiaye sa gémmiñ xasaw na sénégalais yi ñoo la ko wax te man kenn laa ci sénégalais yi parce que man dama la doon topp di la suivre su ma bëggee reetaan dugg sa TikTok ree ba wadd barke Serigne Saliou mais nii nga commencé bëgg a def yow mère bu tojotoo bi waroon foire bi nga bëgg a juboo ñàkk nga fayda yow koo yow dangaa ragal borom laay ba nga ragal moo tax nga yëg fa di wax say waxi dof nekk leen ay nit ngeen gëm seen bopp jigéen du topp moromu jigéenam jigéen day am fulla am personnalité boo jaay géej jaayal géej boo jaay yéet jaayal yéet Mame Ndiaye savon nekkal nit gis nga bigi ba lay bigi di woo di la conseiller bigi xamoon ne lii day ñëw noonu boo toppoon conseil bigi problème yi doo ko am parce que bigi nee na la Mame Ndiaye boo jàngul da ngay wut ay intellectuel nga bàyyi leen ñuy liggéey ñu lay liggéeyal yow ngay jàmb ñoom ñuy liggéey ngay wax say waxi dof topp ñii naan la ñëwal wax fii kaay ma ubbi la live kaay ma taalal la live ma ne gis nga li ngeen wax fii démb yëpp nit ñi dégg nañ ko ay dof nekkuñu fi ay sénégalais ñoo fi nekk de ay sénégalais yu muus ñoo fi nekk te dégg nañ te xam nañ bu baax li ngeen tëgg maman vulgaire nag yow xam nga lan laa lay wax maman vulgaire amoo yaay sa yaay gaañu na yaay Mame Ndiaye savon génn na wane ne Mame Ndiaye la jur juru la
yaayu Mame Ndiaye Savon génn xamal ne na yow doo nitu dara xam na ne daf laa xeeb Mame Ndiaye Savon da laa xeeb maman vulgaire ay famille dañ laa xeeb mais Mame Ndiaye Savon problème bi yëpp maison joojogoloo bi la ki la am gàcca ñu conseillé na ko da ngay génn dal ci maman vulgaire comme ça ñu xam ne yow soxoroo da ngaa soxor des méchante gis nga coow lii bu leen ko fayul da ngeen amul leen bett seen clic googu barki Serigne Saliou Mame Ndiaye Savon coow lii bu leen ko fayul bu leen fayul coow lii da ngeen am lu leen bett Mame Ndiaye Savon Sénégal lañ nekk nag fii dëkk waxukaay la loo leen métti mën a ngeen ko lijjanti ci suuf fii ñëppay cottante ñun ñu ne ci TikTok ñun ñëpp dañuy cottante ci suuf buñ cottante li ñuy cottante ci suuf buñ nekkee ci toile bi de wax la ñu war a wax ku nekk dem sa yoon waaye maa gën a wax yow ñaata yoon nga rëkkal maman vulgaire à la fin yow naw la woo maman vulgaire kon liñ ko doon defal c'est pour que ëllëg nga xuloo moom wax ko Mame Ndiaye nekkal nit sénégalais yi ñu la bëgg la sénégalais yi ñu la fonk la mais patt nga war a def bàyyi sa yëfi dof yi ngay def sa yaay nga ne ko nañu may jàmm ñun moomuñu ni mu doxalee dara rafetut ci mag mu jëm bala maa dee mu nekk TikTok bi di fekk di tourner di wane ay Mame Ndiaye yéen seen famille bii respecté leen ñu quoi yéen lan ngeen fi am lu nit ñi amul lan ngeen fi am yéen lu nit ñi amul sa yaay war na tàllaay di saaga maman vulgaire au nom de quoi muy saaga maman vulgaire sa yaay parce que maman vulgaire moo amul yaay parce que maman vulgaire moo amul ay kër parce que maman vulgaire moo am problème ñu war ko jàppale man nag maa ngi xam nga man ñi ma gën a fonk ci toog mooy jigéen ñi nga xamante ni ñoom problème yi bu amee dañ ciy wax lu rafet yéen jigéen ñooñu jigéenu talaatay ndeer yooyu jigéen yooyu di jël exemple ci soxna Jaara Buso ay jigéen yu baax ngeen parce que jigéen day defar jigéen du yàq mais ñi ki taal seen live du yokk ci kar mi karaw naan waaw na lii na laa génn leen ci yi ngeen ne fii kenn topp fi kenn ku ne sa bopp ngay topp ñun ñëpp ñoo bokk toile bi dañ ko rafetal Mame Ndiaye Savon xoolaatal sa entourage moytul ñu naan la kaay ma taalal la kaay ma waxal la lii kaay ma waxal la laa man nag dawuma dara man Mama Africa bu Sonko dawuma yotaa ubbi leen seen aba sérieux la aba nee na équipe nationale Mauritanie suba lay yegsi maanaam tey mais nee na moom li Mauritanie yi bëgg a def du ko nangu ndax ñoom dañoo bëgg a du ñu jël hôtel quoi ku nekk day dem mu fanaan kër yaayam bu jour match bi ñu jotee mu ñëw stade avant nag nee na loolu du ko nangu ndax Mauritanie yëpp ay sénégalais équipe nationale Mauritanie ay sénégalais ñoo fay jouer non c'est un peu drôle quoi mais en réalité day montrer rek fraternité bi ne am entre les deux peuples quoi nga xam ne c'est vraiment les mêmes peuples c'est la colonisation qui a séparé les deux pays bien que parfois nga dégg ci réseaux sociaux yi wax ya nga xam ne du la neex mais yàlla xam na c'est le même peuple te li mu wax nii day symbole la quoi symbole bu am ne buy wane ne colonisation defuñu jàmm quoi colonisation rey nañu billaay wallaay colonisation rey nañu li yëpp moo ko waral. yow di la wax naan la nii naan la nii naan la du teesante sax lu tax ñuy toog di la xamal pardon excusez-moi di la xamal ne la carrément fenkat nga mën naa ñàkk lii du teesante sax du teesante kaay yaa ma nag mën a nii mën a naa du teesante mais dañ la xamal ne la fenkat nga te loolu mën naa ñàkk ajimaas maam soxlawul ànd ak koo xam ne fenkat nga soxlawul ànd ak tey bu subaa nga verte bu subaa nga jaune bu subaa nga rouge non reste toujours même côté je sais que tu aimes Mame Ndiaye Savon xam naa loolu waaye reste avec elle ah li nga wax ci Rox répété waat ko si suuf bu fa nekk di wiiri wiiri mais sa wax ci yëpp commencement ba fin yëpp wiiri wiiri la baaxul dama la koy ñaan reste toujours même personne bi nga doon bul changer ah ñi toog fi di la xas di la wax di n'importe quoi nga yaakaar Rox dafa dof Rox doful de képp ku muy communiquer dafa koy teg fu leer nañ parce que du bëgg kenn ku ko dugal wax na dëgg ah changer waay ngir yàlla li baaxul. comme tey jii boo toogee ne maman vulgaire de ku baax la maman vulgaire de dafa baax Mame Ndiaye tamit nit ku baax la comprendre nga man tam damay choqué wu. loolu maa ngi rafetal ba ñu waaw donc su yow des fois da ngay. di gis nga doomu aadama boo tooñee da ngay répété rek doo bàyyi nit ki wax parce que xam nga ne nekkoo ci dëgg parce que Rox ngi wax bu nekkee yow yaa am dëgg rek da nga waroon tëj sa làmmiñ bàyyi ba Rox wax ba daaneel ba pare nga door koo tontu. nga door koo tontu waaye xam nga ne nekkoo ci dëgg léegi nag il faut que nga dagg Rox pour su ko defee wax ci bañ a law sénégalais dañoo am dégg-dégg de
les majeure partie sénégalais dañoo am dégg donc lii bu ko defati Adji Mass lii bu mu la dara jaral ci àddina nga def ko maam li mu yendu dafa doy sëkk li mu yendu doy na sëkk ñu ngi koy xas ñu ngi koy saaga ñu ngi koy toroxal waxtu ñaaw ju ne ñu ngi koy wax yow tey da nga waroon ñëw nekk koo xamante ne xoolal nekkal ci moom ba mu saf sap bés boo leen toogee waxtaan nga ne ko diw mënuma woon ànd ak yow ci moment bii ndax kii lañ ko teg dafa metti lii moo tax ma ànd ak moom soutenir ko dooleel ko parce que lépp loo gis waxtaan la te boo leen waxtaanee maman Virgile elle n'est pas folle parce que day xam ne lii dëgg la lii mooy yoon mais yaa ngi wax bleu bu subaa nga ne jaune bu gannaaw subaa nga ne rouge après du ñu xam ban côté ngay positionné donc il faut arrêter ça. laay fal fii nit àdduna yëpp gis ko nga wax ko lu metti ñëpp gis ci à l'instant sa xolu yërmande da lay dugg vrai ou faux parce que doo ko soxor quoi qu'on puisse dire nga taxaw ni génn leen sama digganteeg moom seen yoon nekkul ci moom bu ma meree vrai ou faux man loolu kese la ba pare tamit woo xam ni war naa wax ak yow wax ak yow lii kese mais loolu du cas bi xoolal bu nekkul question Rox lu muy def Rox lu mu def ëpp na Rox génn na fi ay néew. dëgg la. néew boo xam ne xoolal kenn amuñu ko fi génn ci àdduna boobu laa ko gën a fonke. Rox fa toog am nit yoo xam ne dañ doon jooy pour génne seen néew. ci baam ci Almeria. 320 000 moo toon yoruñu sax 100 francs. Rox génne ko fi. amul dara lu mu fi defal ay doomu aadama nekkul question loolu question loo xam ne nit yéen lu ngeen di waxtaanee ci kaw ak ci suuf la ñuy waxtaanee. dëgg la. gis nga nit soo waxee ci kaw. nga wax ne lii man maa ko wax. nga toog ci suuf nga wax diw nii ak nii la demee. bu ñëw ci kaw nga ne waa nelek ne leen la demee xam nga nii ak nelek ne lay bokkuñu. bàyyi leen li ngeen def waaye di ma reetaan loo seen commentaire reetaan doo leen ko bàyyi li ngeen def di ma reetaan loo ah Adji Mass sama waay la waaye dafa juum daa juum